asalaamaaleykum ñiy waxtaan ak yéen ci lu gàtt rek dellu si réew mi ak tolluwaayam waaye surtout suñu jubluwaay moo ci ëpp solo fi mu toll nii. waxtaan gi ñu ngi koy doore ci tolluwaayu réew mi ci président Macky Sall ak fi mu toll ak askanu Sénégal rawatina ñun ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu kujje gi. yéen ñi ñëpp gis ngeen li xew ci réew mi ci fukki at yi weesu waaye gis ngeen li xew ci réew mi ci semaine yi weesu mu mel ni tey Sénégal ñëpp jaaxle nañ, ñëpp am nañ njàqare. mu mel ni tey Sénégal ñëpp téye nañu seen respiration, kenn noqeetul ndax xamuñu fu ñu jëm te dara warul ko lu dul benn jëmm muy président Macky Sall ak yorin gu ñaaw gi mu yore réew mi foog ni mën na noot Sénégalais yi jaarale ko ci police ak gendarmerie waaye jaarale ko surtout ci justice. te ñëpp xam ni xeetu sénégalais du xeet gu ñuy noot lu tubaab bi amul ci ñun ci suñuy maam ñi ko jiitu ci nguur Senghor ba Ablaye Wade amuñu ko ñuy daw ci ay conquête démocratique ku ñëw rek sénégalais am fu ñu jaar ak yow ba am loo ba bàyyil leen ko ci seen sañ-sañ ak seen àq ak seen yelleef. gaw ma ni Macky Sall jëmmu Macky Sall mun na koo xañ sénégalais yi tey rawatina nag bu ñu tollee ci jamono joo xam ne Sénégal ndaw ñee fi ëpp. Sénégal nit ñi seen xel ubbeeku na ndax sénégalais ci boppam mooy nit koo xam ne yàlla da koo may muy ko xelu. Sénégal biir réew mi ba bitim réew diaspora ba waa ñiy dund biir réew mi ñëpp a xam li xew ci àdduna waaye ñëpp a xam ci li xew ci réew mi xam nag fi ñu jaar ba egg si fii ci réew mi moo tax Macky Sall ak ay ñooñoom dañoo ndax seen bopp. da doon làmbatu ba xam sénégalais fu ñu toll waaye léegi xam na fu sénégalais toll. ñuy remercier di féliciter sénégalais yépp ndax bi ñu dooree ci fan yii mun naa ne ci fukki fan yii weesu bi ñu dooree di génn di jaxasoog sénégalais yi ba léegi li ñu sénégalais yi woon defe naa jafe nañu gis ko ci biir réew mi. may féliciter di gërëm sénégalais yépp fi ñu jaar yépp rawatina nag waa département de Mbacké di leen gërëm di leen sant. wane ngeen ni Bawol mu nga fi mu newoon Bawolu bañkat Bawolu bëgg dëgg Bawol bi nga xam ne moo ñu jox Cheikh Ahmadou Bamba ci bañ ak bëgg dëgg ak fonk suñu dignité ak suñu personnalité. wane ngeen ko keroog ci àjjuma ñu leen ciy gërëm di leen sant di massawu nag waa Bawol ci ñi ci ñàkkale. am na loo xam ne am na ci ay yàqute ñuy massawu ñëpp waxtaan nañ ci ak ñenn ci ñi nga xam ne am nañ ci ay yàqute li ñu gën a neex ci waxtaan bi mooy dañu ne jàppewuñ leen ko ndax ñi féete boor bale bu ñu defoon li ñu war a def lii du am ci Bawol. bañ nag foo ko gis dafa am lu muy àndal loolu doon lu seddal suñu xol tax sénégalais yi ay patriotes lañu te xam nañ li ñu bëgg te xam nañ fi ñu jëm. ñi nga xam ne jàpp nañ leen siit ñu leen di massaw seeni waajur waaye wax leen ni jàpp gi bu soobee yàlla du yàgg ndax nappe gi Macky Sall di essayé ci réew mi ngi ci depuis 12 ans saa su ne mu jàpp ay nit bu ñu doxee diir dina leen wàcc ndax loo def ci lu dul dëgg rek di nga ci génn ci ni mu gën a gaawee. te it seetaanuñu leen benn yoon ndax suñuy avocat ngi leen di taxawu lépp lu ñu am ci mën-mën ñu ngi ko ciy def. léegi rek jóge naa ci manifestation boo xam ne ñu ngi ko jagleloon Mor Talla Gueye ñu koy wax nit dof waaye jagleel ko ñépp ñi nga xam ne ay détenus politique lañ. biñ koy lim ñun jàppoon nañ ci suñu lim gën saa gudd ay 35 la waaye sànq wax nañu benn lim boo xam ne ñun jaaxal nañu lépp ñu jàpp leen ci lu dëgg waaye loolu xeex boo gis dafa am lu mu ànd ak. tey la sénégalais yi gën a am sañ-sañ tey la ñu gën a dogu ci pareeg Macky Sall ak nguuram. tey la xale yi gën a am farlu koo xam ne waxatu la nañ ma jàpp wala buñ ma jàpp ndax ñi essayé yàq xel yi du wax ak xale yi naan leen ku ci dee yaa ñàkk ak wax yooyu nga xam ne amul benn solo. réew boo ko bëggee nekk ci daf lay jaral ñun de jaral nañu te lu ne ñàkk nañ ko ci te loolu la xale yi gis ba ànd ak ñun moo tax xale yi ne leen
ku dee sa way jur juraat dee du ci am sax bu soobee yàlla waaye loolu day wane rek détermination bi sénégalais yi àndal détermination boobu nag ñoo ko bokk bu ngeen ci amee benn am nañ ci fukk suñu bakkan bii la ñu jox Sénégal ñun ndax dafa jot ñu moom suñu bopp dafa jot lii ñu gis ci réew mi jeex fi alalu réew mi ñenn rek séddoo ko yor ay milliards ay géwélu président ay masamba ay mbokk kii ñépp ñu jël alalu réew mi yépp téye ko seen lox yor ay milliards di ci noos di ci gundaandaat ndaw ñi nekk fi amuñu liggéey secteur boo jël ci réew mi doxatul du transport du artisanat du mareyeur du njàng mi du paj mi amul looy jël loo xam ne tey nee nañ mu ngi dox correctement ci réew mi mu am ñenn rek ñu fi nekk di séddoo ba pare ne kenn du wax ku wax ñu fexeel la ku wax ñu dal sa kaw ku wax ñu sosal la ku wax ñu tëj la kaso ku wax ñu dóor la balu fital loolu dina fi jeex bu soobee yàlla mbokk yi système mu Macky Sall ci boppam moo jeex ci Sénégal te lu ñu liggéey la ñu nag yéen ay at ñu koy liggéey métti woon na lool te dina continuer métti waaye jeex na ba noppi loo gis rek olof dafa ne lu yëngu rek li ko yëngale ko ëpp doole jamono ji ñu toll tembe ñoo leen ëpp doole foofu dafa ne woon day réduire l'opposition à sa plus simple expression waaye réduire nañ ko ba tey jii booy jël nguuru Macky Sall lan moo ci des nguuru Macky Sall li ko tënkoon yépp dajale ay nit ci séddale leen xaalis du ay kaar dagg ay tusi di dajale ay nit loolu moo fi des ci nguuru Macky Sall waaye bu dajalee ay nit balaa moom muy jël kàddu sax boo moytul ñoo ñu dem seen yoon te ñun de mën nañu ànd ak nit ñi ay heure ñuy daw suñu gannaaw te kenn du dem kon da ngay xam ni caaxaan bokkul ak dëgg lan moo des ci système Macky Sall mooy jël ay alkaati jox leen gànnaay ne leen dal leen ci kaw seen askan loolu du mës a am Sénégal may dellu di woo ñi nga xam ne ñooy takk der yi ñi nga xam ne ñooy alkaati yi ndax ñun ak ñoom ñoo dëkk kenn ku ne ci ñun ci sa famille am nga ci koo xam ne tey alkaati la takk der la policier la militaire la gendarme la bu leen kenn jaral ngeen yëkkati ngànnaay di dal ci seen kaw askan Macky Sall jaru ko gàngooram jaru ko bu leen ko dara jaral naam da ngeen di def seen liggéey waaye ci réew mi ngeen dëkk lu métti waa réew mi rek métti na leen wala lu ko raw alkaati bu ñuy fay 90 000 francs ne ko 20 000 francs yi dañ koy téye ndax li ngay lekk alkaati boobu coono gu am ci réew mi moo ko waa réew mi ñoo ko bokk bu leen dara jaral ñu jox leen ay ngànnaay naan leen dal leen ci ndawu Sénégal dal leen ci jigéenu Sénégal dal leen ci intellectuelu Sénégal yi bu leen ko dara jaral Macky Sall Sénégal dese lu ko dara jox nañ ko ñaari mandat jeexal na delloo mbir mi dem yoonam te xam ne du moom mooy tànnal Sénégalais yi ku fiy toog na génne loolu ci boppam ay sama ñi ma wër gisuma ci ku ma doy ak waa opposition ni lañ mel déedéet moom du moom mooy tànnal Sénégalais Sénégalais ñee seet ki leen doy ki leen soob niñ ko tànnee woon moom 2012 Sénégalais yi rek ñooy tànn ku leen doy kenn du leen tànnal du moom moo ñuy imposer moo xam ku jóge ci biiram wala ku jóge ci opposition déedéet ndax moom bi ko Sénégalais yi di tànn Ablaye Wade imposé wu leen ko ne leen ñu ne la il faut nga dalal xelam il faut nga jox ko ay garantie ndax moom dafa joxoon Ablaye Wade ay garantie wala dalal xel ak lan la ragal ndax koo xam ne nee nañ la am nga immunité boo xam ne am nga malaanu kiiraay boo xam ne lu dul ñu ne lu ñu wax haute trahison kenn mënul la dara ak lan la ragal na yeggali mandaam organiser élection boo xam ne moom du ci bokk joxe leen ngay dem yoonam système Macky Sall lan moo ci des boo génnee loolu mooy justice moo ci des ndax la jiitu woon yépp nërmeelu na yéen sénégalais yi xam ngeen ni Macky Sall yónnee woon na ay nit fu ne ñi nekk ci télé yi ñi nekk ci rajo yi ñi nekk ci internet yi ñi dem ci kilifa diine yi fu ne ñu dugg fa di def li ñuy wax diabolisation mooy yàq der kii rebelle la kii ab salafiste la kii bëggul réew mi kii nitu fitne la loolu yépp dara decu si ndax tey bu ñu génnoon léegi taxaw ci mbedd mi ma taxaw Macky Sall taxaw askan wi man lay ñëw ànd ak waaye du ànd ak Macky Sall kon loolu nërmeelu na ba tey ñu ngi ciy jéem nag ndax loolu rekk a leen dese suñu xëy su ba ngoon jot am Ousmane Sonko andil Ousmane Sonko waaye nu ñuy gën a waxee rek
muy gën a leeral xippiloo sénégalais yi ci li nga xam ne fa la dëgg féete. kon loolu it nërmelu na. lan moo des ci système Macky Sall mooy justice, mooy nu muy def ba jël ay magistrat di leen def looloo xam ne mën-mënam ci politique wala sañ-sañam ci politique mayu ko. loolu nag la askan bi dul nangu. yàgg naa wax waa justice réew mi moomu leen ko. bu ngeen tëjoo ci palais justice yor seeni code ak seeni texte di def seeni complot di xool fan la ñuy jaare ba jël benn article boo xam ne mun nañ ko teg ci ndodd Ousmane Sonko ba du nekk candidat en 2024 yéen a ngi nax seen bopp. te li woon ni na de réew mi saa yu tàkkee rek ay magistrat ñoo ko taal. saa yu tàkkee ci wàllu politique ba ñu ne ay bakkan rot na ci ay magistrat ko taal. loolu nag dina jeex ci réew mi. ku fi def li mu warul def waat naa ko ci yàlla ni di nga ko layoo. di ngeen rendre compte de na ngeen xam ni moomu leen réew mi te nag dañoo bokk ak yéen jàng droit ñoo bokkoon ci faculté yi néew na ci yéen ñu daan raw ci ay notes ci droit naam duñu praticien ci droit ñu nekk ci réew moo xam ne ñi seq yoon bëri na ay magistrat ngi ci ay avocat ngi ci te ñu am ci ñoo xam ne macha allah tabarakallah ay professeur d'université ngi ci ku fi def lu dul yoon ñëpp ne lii du yoon. te ñëpp xam nañ ni dossier yi concerné Ousmane Sonko li ci magistrat def ba tey jii benn du ci yoon te ñi ko def ñëpp dinañu rendre compte. ma commencé ko ci Omar Maham Diallo ma wax ko fii Omar Maham Diallo est un lâche ndax li mu bind moom ci ordonnance de renvoi am bu doon bi ma jàkkaarloog moom bët ci bët wax na ma ko man kon dina xam ni góor la taseel. ndax li mu def amul benn rapport ak droit affaire haine la andi nga xam ni haine boobu lu yàgg la balaa ñu koy jox dossier bi muy publier ci page Facebook am di ma xas ak di wax lu bon ci man loolu tax Macky Sall dem jëlee ko Ziguinchor ñëw def ko juge d'instruction pour ne ko waxal lu garaaw waaye juge d'instruction bu mën a bind ne Ousmane Sonko est un psychopathe mooy dof yooyu nga xam ne dañuy rendi ay nit di rey ay nit di def lu bon ci loo xam ne du médecin moo la ko wax du psychanalyste moo la ko wax yow nga toog sa bureau tranquillement bind ci ordonnance de man psychopathe la yàlla xam na ni bu ñu jàkkaarloon bët ak bët mu wax ma ko dina am lu manqué ci moom waaye dina rendre compte parce que li mu def tegu ko yoon te kuy juriste muy avocat muy magistrat muy professeur d'université ñépp xam nañ ni li mu def politique la. Macky Sall moo ko jël ci base bi ñépp xam te nit ñi di bañ di ci wax jox ko dossier pour mu charger Ousmane Sonko dossier boobu nag dama leen ne keroog Kër Massar egg naa ci sama terminus déglu leen ma ña ngay parax-paraxee yàkkamti di gaawantu am na dossier yoo xam ne depuis 4 ans 5 ans en matière criminelle ñoo ngi prison jugé wuñ leen waaye yàkkamti nañu ñu ngi parax-paraxee te jàpp nañ ni suñu duggee ci ay weeru koor ñu ne programmé nañu ay procès sénégalais yi nañ tal leneen parce que koor gi da leen di jàpp jum nañu nag dossier boobu dama ne egg naa ci sama terminus man kenn du ma ñàkk loo fayda bu dee ñoom justice dañoo ñàkk fayda ba tey Macky Sall di leen defloo yëfu ñàkk fayda yu ne pour taqal deru nit man duma leen ci topp waaye buñ ci tollee dinaa leen wax lan mooy taxawaay bi te bu jaag Macky Sall bëggee jàmmarloo dina am jàmmarloo ci réew mi ndax ëpp ñu fit te lu ko mbir mi jaral benn jaral nañu ko téeméer. ñaareel dossier bi nag mooy waxu ñàkk fayda yooyu nga xam ne Sénégal li gën a métti mooy ñi warut a wax ñooy wax ndax ku ñu dénk ministère nga def njombe rapport génn ne njombe nga def ay sénégalais bind ci téere wax li nga def presse bi yëpp wax ci nga ne tey yow yaa am sañ-sañu dem tribunal di porter plainte parce que man lire naa benn extrait rapport juge bu njëkk a jóg ne man mu ngi may condamné man ci loolu juge boobu suñu ennemi la suñu ennemi la ndax sañ nañ lu ne nag te li ñu gisagum dalul suñu xel ndax juge boo xam ne dossier bi ñu ko yëkkatee ba léegi fajar la ay waa dig di ñëw taxaw ci dossier diffamation fajar ñëw taxaw sama kër naan dañuy andi ay convocation juge bi paraxee ba keroog juge dossier diffamation dossier nouveau nga xam ne mi ngi doog a egsi juge bi bëgg koo retenir ci même jour bi
loolu musul am ci tribunal bi. samay avocat ñëw di constituer xanaa kay kuy doog a constituer nga may ko ba mu jot dossier bi mun koo xool juge bi bëgg a retenir dossier boobu juge boobu dalul suñu xel. man li ma gëm mooy juge boobu dañ koo yónni dañ koo yebal saa suñu tànnee ay juge ci dossier yu xaw a joy nii waar li ci ëpp nag parce que li may wax nag am na ba léegi ay magistrats yu jub de yu baax yu bëgg a def seen liggéey te gëm naa ni sax ñoo ëpp téeméeri yoon waaye duñu leen tànn mukk ci juge dossier yu mel nii ku ñu tànn rek am na lu lalu ci suuf juge boo xam ne bi nga demee ba suñu avocat yi xeex ñu ne nga ne da ngay renvoyer nga ne renvoyer naa au 30 waa parquet ne d'accord ñu depuis quand le procureur di imposer juge datu audience ndax procureur moo ko imposer datu le 16 bi mu ne renvoi ferme mooy mënatul am renvoi te gis nañ fi ay dossier diffamation yoo xam ne renvoyé nañ ko ñetti yoon ñeenti yoon juróomi yoon mooy li mu nar leerul ñun nag du ñu toog di xaar ba mbir mi am ñu ciy doog a wax may wax sénégalais yépp nag ni dossier bële dama leen ne egg naa ci terminus bii nag comme mi ngi doog a yegg si bu soobee yàlla ëllëg dinaa dem déglu leen seen tappale yooyu suba lay jeex ndax dossier boo xam ne lépp yor nañ ko mi ngi suñu loxo dossier boo xam ne rapport bi ñu ciy tudd Amadou Ba taxaw na ci télé bi ne rapport bi am na waaye dafa fuité ki nga xam ne moo ne dafa porter plainte te bugguma sax tudd turam ndax du nawle moom ci boppam taxaw ne rapport bi am na Amadou Ba sax jox na ko Cour des comptes ñu ñëw toog naan rapport am na wala amul kan lañu yeb ci Sénégal foog nañ ni ci loolu la ñuy teree Ousmane Sonko nekk candidat 2024 ban réew la ñu nekk moo tax ma ne ëllëg bu soobee yàlla dinaa fa dem di woo nag sénégalais yépp suba yéen ñëpp jékku leen dem tribunal ndax audience bi audience publique la te procès bi du procès ay est-ce que rapport bi am na wala amul procès Prodac la ñu def ci Prodac mais nañ ñu occasion sénégalais yépp xam lan la ñu liggéey ci Prodac ci xaalis bi nga xam ne sénégalais ko moom kon bu leen kenn gëmloo ni waru leen dem tribunal ndax Macky Sall nappaate gi mu doon jaay gis na ni feesul bëtu sénégalais yi at ak genn wàll ngi nii Similac Sala moom ak général Moussa Fall ak commissaire yàgg génne char de combat yi génne dragon yi génne troupe yi barricade dëkk bi yëpp foog ni nag mën nañu xoqatal sénégalais ba nit ñi dootuñu ñeme mais dañoo xamul sénégalais moomuñu réew mi liberté de circulation la ñu am audience bu ñu ne audience publique kuy sénégalais rek am nga sañ-sañu jóg waxuma la sax kii sama mbokk la wala kii sama xarit waaye mun nga ne maa ngi doxantu ji tribunal dem seetaani audience loolu mooy audience publique kon yéen ndaw ñi yéen intellectuels yi góor ñi jigéen ñi ku ko sa jot may suba boo xëyee doxal ndànk xeexoo xuloowoo sànniwoo xeer taaloo waaye am nga sañ-sañu dem tribunal ne maa ngi dem fekke ji audience bi buñ leen may ñoom ñu tappale dem jël saalu audience bi dugal fa seen quelques militants ñu nekk di def seeni manières yooyu déedéet réew mi ñun ñoo leen fi ëpp doole fuuf ñoom ku ñu joxul xaalis ne la génnal doo génn ñun nag gëm-gëm moo ñuy tax a génn kon yéen ñépp ku ci am jot ndaw ñi surtout jóg leen ngeen dem tribunal tranquillement bu leen def provocation xuloowu leen xeexu leen am ngeen sañ-sañu dem seetaani audience ba nag loolu mooy li ma leen ñaan pour ëllëg la ca des nag di wax ni jeexal nañu ak Macky Sall yi ngeen di gis ni yépp nguur gu tiit ak nguur gu jeex mooy def noonu jàppaate yu bari yépp nguur gu tiit ak nguur gu jeex la te wàññiwul dara ci détermination bi tey la waalo gën a ay suñu woote woon léegi ay millions de jeunes ñooy génn jeexal nañ ci nguuru Macky Sall lay yeggali nag mbir mi mooy détermination buñ ci amoon benn nañ ci am fukk yàgg naa leen ko wax man li ma jaral jaralu leen ko yéen parce que réew mi moo ko jar tey xeex ba defar réew mi ci jaamu yàlla la bokk jaamu yàlla goo xam ne ni julli toll ni woor toll ni aji màkka toll man gëm naa ni noonu la toll wala nu ko raw kon yëkkati mbir am na solo yàlla def ci barke am na solo waaye nag li ëpp solo ci àdduna mooy mujj bi
nañu fexe ba mujj bi ñu yeggale liggéey bi. képp koo xam ne it yaa ngi ci projet bi rawatina ñi ma wër ànd ak ñun ndaw ñi ànduñoo ak ñun parce que ñun ñoo dàq ci réew mi de wala dañ leen di jox alal wala ñoo gën a rafet ndaw ñi ngëm-ngëm la ñu am ci ñun yaakaar la ñu am ci ñun kenn ci ñun amul droit décevoir yaakaar boobu ku ko décevoir suñu borom dina la alak man loolu laa gëm waaye ku ko décevoir ndaw ñi dinañ ko régler ak yow fii ci àdduna balaa ngay dem. Sénégal dafa war a jóge fii baax ba faw te suñu génération mu war a porter combat boobu te duñu nangu kenn wala lenn yàqal ñu ko kon ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ñépp nañu daje tribunal ba wax justice ni moomu leen réew mi de te mënu leen ñu tere nekk candidat en 2024 bu soobee yàlla la ca des nag mooy beneen tappale bu ñu nekkee buñ ci tollee dinaan wax lan la ñuy def ci réew mi bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.